abonné leen fii ci Salam TV mbokk yi su ngeen bëggee am xibaar yu wér te wóor da ngeen di abonné fii ci Salam TV soo bañee dara raw la ci Salam TV abonné. mbokk yi ñu leen di nuyu di leen jaajëfal bu baax di leen ñaanal jàmm ak salaam ginnaaw match bu am solo bu amoon diggante ASC Kasanka ak ASC sant yàlla dañuy doxantu fii ci Thier Business Pro ndax nag Thier dafa am lu mu dige woon Thier dafa ne woon ku dëkk dugal but ci ASC Kasanka da koy solal gis nañ nag ne Moussa moo dugal but bi njëkk bu Kasanka ñu war a ñëw nag xaar ko fii ci place u Thier Business Pro gis ngeen place bi ni mu yànje gis ngeen di woo ndaw ñëpp ñu ñëw di solo fii di jàpp ci li nga xamante ne mooy combat bi ndax Thier ku ko xam ne ndaw ñi la fi nekkal mbër yi bu ñu jógee Thier jóg joueurs yi bu ñu jógee Thier jóg kon tey mu wax lu am solo mu ne ASC Kasanka ku njëkk a dugal but maa lay solal waaye suba ASC Kip ku dugal maa lay solal donc loolu source de motivation la maanaam mu ngi encouragé ndaw ñi mu leen di won ne sport foola kaf ak ree la tey nag ñu xaarandi rek waaw Moussa yegg si na mu ngi neenu kii ngeen gis mbokk yi mu ngi nii di nuyoo sol kap bi moom moo njëkk a dugal bii bi tey ci ouverture nawetaan terrain mobile bu Hann Bel-Air ASC Kasanka mu ngi nuyu Père Lamine Diallo mu ngi noonu Père Lamine Diallo nekk koo xamante ni kenn dootu ko présenté ci diwaanu Hann Bel-Air vraiment mu nekk mag ju baax nee na ma salaam ñëwal nga reporté ñëwal nga filmé saa boo ñëwee rek dugal voilà te noonu la koy defee saa su ne lu xew pro ni mu ko waxee woon mi ngi noonu di ko defee noonu moom moo waxoon ni Kasanka mi football tey jour bi ci njëkk dugal but moom moo la gérer habillement te li mu waxoon mi ngi nii ñu woo Père Lamine Diallo nag mu ko koy jox macha allah Moussa but bi yàlla nekk yàlla nga ko jël ay meilleur buteur te macha allah rafet na Thier Business Pro loolu la fi nekkee xale la bëgg dëkk bi di def si dëkk bi tey nag bu waxoon lii waxam nag mu defaat ko lii dafa rëy Thier bés bi yaa ko moom waaw but bi Moussa Ndiaye nee na tuddee na la ko waaw tuddee nañ la ko ndax lii dafa rafet ndax lii day war a ni yaa ngi encouragé équipe bu laay say Kasanka yaa ngi encouragé joueurs yi incha allah lii ñëw ci kanam nag moo dàq loolu la Thier Business Pro ñu ngi lay ñaanal nag Moussa yàlla nga jël ndam li bañ lay jox meilleur buteur bi jour boobu amiin yàlla na ko yàlla defal Thier Business Pro kontaan nañ ci yow li nga mën ren bu déwénee yàlla nga mën lu ko yàlla nga dem ba ñu ñuy wax ni Thier la ñu paree ne bés bi tey bésu match bi yàlla mën na ko yàlla na ko yàlla def yàlla na la defal cet la falaale mboolum tur Moussa Ndiaye tey si le buteur gën a nekk na professionnel bu nekkee professionnel ngay defaat lii ak moom ci kàttan yàlla mën na ko yàlla na ko yàlla def jërëjëf mu ngi noonu kontaan waaw lii sax rek li gars yi di wax rek na woon fa woon wax na ko def na ko donc Thier Business Pro moo ne woon premier buteur Kasanka dina ko admis il a joint l'acte à la parole donc nag di ko ñaanal comme ni ko Ma Omar waxee rek lu mu mën ren mu mën lu ko ëpp mu dem bay sponsorisé championnat national première division Sénégal yàlla mën na ko yàlla Thier nag lii fierté la pour ñun parce que dañ ko gis mu nekk xale bi yaru am jom di liggéey dégguñu ko ci lenn tey nag bu ñëwee bay defal li ASC Kasanka te nee na bu subaa dina ko defal ASC Kip donc sant yàlla la loolu mooy wane ne moom amul frontière ci dëkk bi nag daal diggante Kasanka Kip nag sotti ci la rek ak def ci donc nag di wax bravo à Moussa Ndiaye aussi tamit delloo waat na buum ca mooy ba mu dugalee bi Kasanka kenn newul cam kenn newul gulet waaw c'est la énième fois muy dugal bi au nom de l'ASC Kasanka waaw donc nag
ko ñaanal yàlla mu nekk meilleur buteur à la fin de cette saison mu nekk meilleur buteur nekk meilleur joueur nekk champion zonal waaw yàlla mën na ko comme ni ko defee woon 2009 mu ñëw defaat ko aussi tamit quoi. Moussa kii Thier ni mu wane nii dafa ne dañuy wax 10 mois quelle jeunesse tu as je te dirai quel pays quel peuple tu deviendras moom xaarul li état di def ci moom xaarul lu autorité def ci moom dafa jóg mënal boppam mooy li ñuy wax auto entrepreneuriat waaw mënoon na toog xaar di wax mais moom dafa jóg jéem di teg brique après brique te lii bu ci continuer nii yàlla mën na ko defal mu nekk ay magasin wu ay immeuble donc ci loolu la ñuy wax jeunesse nawetaan foo ak réel nawetaan cadre d'incubation nawetaan université nawetaan formation ay cadre ñu ngi ci tey jii président de la république premier ministre yi fi jaar ñi fi nekk ni actuellement football nañu nawetaan ñun ñi nous sommes des produits du mouvement nawetaan Thier na aussi tamit produit mouvement nawetaan tey jii mën na jaaree ci nawetaan bi ba am li nga xamante ni moom la kilifa yi am fii ci dëkk bi donc nag ñu ngi koy wax Thier li nga commencé nii ah na nga ko eggalee. yaa ko waxoon yaa ko def. yaa ko waxoon yaa ko def. yaa ko def. ñu ngi remercier ñëpp di bëggee ñëpp. di bëggee waa Thier Business Pro. yal na la yàlla defal jàmm. merci. kontaan nañu leen. wax rek mooy. jox ko doon loo xamante ne acte bu rafet la quoi day tax booy gën a am jom dañuy football yi day tax tamit gars yi gën a am courage quoi ndax lii yomb fen maa nga doo gis ay ASC bu xamante ne kii dafa dëkk bi bu njëkk a dugal maa lay sore parce que match bi jeex nga def ko maa nga doo gis quoi mais lii nag day war ne maanaam yi bëgg ngeen dugg si ASC bi quoi day tax ñun suñ duggee si terrain bi dañ gën a def jom def fu jaam gën a xam suñ def dara loolu maanaam di la remercier da ñaanal bitig bi gën a yokk gën a doon ay bitig yu mag kontaan nañ trop. Merci beaucoup.